Ah waaw mu ngi ni de dañ doon dem waaw dañ doon dem dal ñu ngi ni warana voter ji ñew nañ ci péage bi ñu téñu ni ñu du ngeen dem waaw auto yaangi ni waaw nit ñaangi ni ñu ngi ni ñu ngi ni ci péage bi waaw chauffeur sepp man ak ñepp nu ngu nan suñu permis ñu ngi ni waaw ñu ngi ni ñun ak gendarmerie yépp nit ñaangi ni fess fi del amuñu fenn fuñu jaar ñu ngi ni waaw ñu ngi ni ci péage bi waaw Ahmed Diop waaw ñu la koy déclarer sa way bo jige waaji nga ñam mo duma ko jige waaji du jël sama téléphone ndax duma ko jige waaw fay nan sun xaliss ba paré ñu téenu fi ñu ngi ni da nga ni jël sama lay jox pour nga jël Thank you.